الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ñu dellu seetee fii ci seen bi at-tariq ilal jannati fii fas yéene fee ànd ak suñu xarit suñu mbokk sëriñ Modou Lo ibnu sëriñ Hamidou Lo fas yéene fee ñëw nag fas yéene leeral ay question yu gàtt rek yoo xamante si nii dañ leen amal njariñ kon xam naa dañuy bàyyi suñu xarit suñu mbokk sëriñ Modou Lo mu daal di nuyoo rek. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñëpp ci koo xamante si ni mu ñuy seetaan di bàyyi xel ci seen bi at-tariq ilal janna TV di leen gërëmaat bu baax nag ci ànd gi ngeen ànd ak ñun di leen ci santaat bu baax comme ni ko suñ Fallou Lo waxee dañoo dellusiwaat ci suñu émission as-su'aal wal jawaab ci 6e émission ñu fas yéene ci ànd ak moom incha allah mu amoon ay question yu ñu bëggoon a laaj rek jàllale ko incha allah mbokk yi xamee ko noonu kon nañ koy bàyyi xam naa mu commencé su'aal yi incha allah. jërëjëf suñu Modou Lo ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax di jox sa wàccuwaay bu baax a baax kon xam naa dañuy diglu ci su'aal wal jawaab bi suñu Modou mbokk mi day laaj ne xar mu góor bi nga xamante si ni mënees na koy tabaskee boobu ban la. waaw suñ Fallou maa ngi lay gërëmaat bu baax waaw suñ Fallou comme ni nga ko waxee rek mbokk mi day laaj ne ban xar mu góor lañ mën a tabaskee xar mu góor mi ñu mën a tabaskee jàppal ne mooy xar mi nga xamante se ni nii am na atum lëmb maanaam xar mu góor mi nga xam ne am na atum lëmb lañ mën a tabaskee kon xar mu amagul waaye am na ñu ne tamit xar mi nga xamante si tamit am na juróom-ñetti weer maanaam 8 mois bu ko amee mën nañ koo tabaskee am na luñ ko dolliwaat tamit ne ak xar mu góor moo xamante se ni nii am na juróom maanaam fukki weer maanaam 10 mois lañ ne mën na koo tabaskee waaye bu dul lii rek leneen bu fekkee ne xar mi nga xamante si nii amut yi ñu la wax ñun bu fekkee leneen da cee am ñun xamuñ ko waaye lii lañ ci xam loo xamante ni ci xar mu góor lañ mën a tabaskee incha allah. jërëjëf xam naa tontu boobu leer na nañ kon xam naa dañuy jublu ci deuxième question bi mbokk mi day laaj ne dafa tekk ab téere boo xamante si ni ci loxoom dafa am alxuraan ay tur yenent bi ak tur yàlla yooyu nan loolu ndax loolu dagan na mu di ko dugal ci douze bi. waaw sëñ Fallou comme ni nga ko waxee question bi am na solo bu baax ki nga xamante si ni dafa takk ab téere boo xam ne dafa am ay tur yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu noonu maam nekkul teggin mu takk ko maam da ko war a jël tekki ko teg ko ba dem ci duus bi ba génnaat ndax dañoo am ci xadis bu ñu jëlee ci Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla suñu borom gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkoon na benn xatam boo xamante si dañ cee ëwoon maanaam dañ cee bindoon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy dugg ci biir duus bi da koo tekki teg ko kon xadis boobu noonu ñu ngi ko jëlee ci Anas ibnu Malik kon daal ki nga xamante ni dafa yor ab loo xam ne ab takkaay la boo xam ne dañ cee bind ay tur moo xam tur yonent bi la wala alxuraan wala lu mel noonu buy dugg ci biir duus bi na ko tekki dem teggi ko bu defee li muy def ba noppi mu jël ko takkaat. jërëjëf sëñ Modou Lo xam naa deuxième bi tamit leer na dañuy jëm ci question bi mujj mbokk mi day laaj ci wàllum tabaski ba tey mu ne xaram mi nga xamante si ni rend na ko ba mu noppi mu ne loolu ndax dana mën a jaay dara ca xar ma maanaam wàllum der yaag boobaag yooyu noonu ndax dana ci mën a jaay dara maanaam jëmmi wàllum xar mi daal ndax dana ci mën a jaay dara. waaw sëñ Fallou gërëmaat dañ la bu baax di la santaat ki nga xamante si dafa jëndoon am xaram moo xamante si da koo bëggoon a rendi ci tabaski maanaam jënd ko ngir bëgg koo rey ci tabaski bi kooku noonu bis bu xasee ba rendi xar mi amatul droit jaayaat ci dara xar ma daganul ci moom mu jaayaat ci dara waru ko cee jaayaat. jërëjëf suñu Modou Lo xam naa mbokk yi dañuy yemale fi émission bi ba beneen yoon incha allah suñu ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw jërëjëf suñu Fallou santaat nañ la gërëmaat la bu baax ci sa nangul gi nga ñaan nangul ci teewaay fii ci seen bi at-tariq ilal janna TV di la gërëmaat bu baax di la santaat di la ñaan bu baax ngeen di jàllale vidéo yi incha allah am na solo trop ñëpp xam ko surtout ku di jullit kon ñu ngi leen jox di daje ci beneen vidéo wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.